waa déet waa man waa yow kii fu mu jëm ni yow baa fi nga jëm soriwul baal ma saak bi ma téye la saak bi baa fi nga jëm soriwul Sémou na nga def Sémou la waa déet man kay waxuma loolu man lu tax ma siiw man loolay sama problème yow noo def ba xam na yow Sémou ana na fi muy na fi Sémou kon xàmme woo ma xàmmeewu ma la de Sémou nag yaa ngi bëgg a màgget nag xàmme woo ma man waaye yow kii ndax nit la yow kan moo màgget man man la biti ah waa déet yow kay da ngaa ñuuloon de ay temps nag waaye que luy xanaa léegi da ngaa xees moom. macha allah waaye yow dimbali ma nga ay masala ku la catu man dama laa faale catu yow. waaye jëlee sa sac bi nga dem sa yoon. waa jàppale ma saak bi jàpp ma ay sac jëlee nga dem. boo amee gan doo ko jàppale saak bi jëlee sa sac nga dem. xam naa lépp boo xamee lépp wan na lépp. siis dong yow bala maa xam ne jàmbaar nga wan weeru koor gi yow. yow coobal koor gi yow. man benn teewu ma de nokku la laay def léegi yaag sa mag doon. yéen sax man bu ma la bàyyee noonu day yomb ndax xam naa ne fen xam naa ko. man de bi nga ñëwee naa ma abal ma gaz beeg ma simmee ko sangoog man damaa yaakaaroon da ngay tàngal ndox. béti ndekete loo dugal si biir na fi baraw la yow kañ nga commencé woo yaa ñeme yàlla fàtte yow de xam nga ni kër madame Dieng Abdou Aziz daaw ñu may dara Abdou Aziz daaw ñu may dara waaye yow yaa ko tëwoon yow bañ na ko Abdou Aziz bu naan jóg leen julli man maay jóg ak sama compagne madame Dieng mais yow moom doo jóg yow xanaa sëy tax madame woor muy waaye yow may ma sama jaww nga naan sëy yow dafa ma tàmm lay war xam nga ni ci yow laa waaye yow maa ngi woor waaye man maa ngi woor waa Sémou yow xanaa gisoo béti mi doo ñëw nuyu ça va. kañ ngeen di jubóo jaar gisante ngeen ça va bien. waaye yow tamit nag xuloo day jeex nag ñu leen jubóo sans dépasser moom rek parce que lépp si moom la ndax daawaati jéeg ñëw na fi def fi ay toj fii ruube fii yëpp daawaati jéeg fii nga ñibbi ñun bañ korité pare li ma fay ci ay bor. ay Sémou kenn xamul nu mu toll. Sémou yow it Baltérian daaw nga ñëw defaat fi même chose dëgg fii xale yu góor yi ñuy xeex fi si biir kër farantu gi yooyu yëpp day dakk ren nag wàcceel sa bët ndax man bugguma problème te dama bari xadar fi may gis nii na nga réglé de. waa jeex na waaw béti dafa réew kii sa jëkkër la yow it baalu ko rek bu jeex tak na fi rus naa la de na fi kan nga waa rus ba yow ci rus naa ko de kan ngay rusanteel yow yéen ñaa ñëpp maa leen boole yilif nga naan rus naa la yow dama lay ñus de. mais jóg leen dugg si biir maa waaw wuy ma Sémou sama frigo bi àqu na de dimbali ma defaral ma ko te am naa gan ni xam nga li may waxatee moom frigo bi démb mi ngi tàkk tey gan ñëw frigo ba paan. de coupure courant bi la yow it nag coupure courant bi xam nga nit ñi téye loxo mais karaj nañ dem bu ngeen ma dem marché ñu waaw dugal fële waaye yow gannaaw rus naa la dugal fële dangaa ñëw di tooyru tey ngay xam ne lépp dëgg la coppet laa lay def taf la ci kaw naf yi foofa toj xam naa moom coow li dana gën a bëreet bi Sémou dina gën a bëreet damaa garaaw de jël la laay def ngay tooy man maa la gën a tooy fo